xam nga Pape xeesal ak léttu mèche dafay ñaar yu dangereux. mèche tam baaxul oustaz. yàlla nee na rëbb naa kiy léttu mèche ak ki koy létt. mais oustaz tamit. ñun nag yemuñu ci salon la ñuy ubbi ne fang tuddee ko sopp sëñ Fallou ak sopp sëñ Babacar. waaw oustaz loolu dara nekku ci. ahan kay dafa xaraam. salon daa xaraam. léttu salon de coiffure. salon dafa xaraam ci charia Pape. jokk dafa xaraam ci bépp jullit. képp ku ubbi salon yaa ngi def lu naqari yàlla. ak koo ko mën a tuddee nag. yow de bu la Mado jàppee xaw ma foo jëm ndax Mado salon bi gën a mag la ubbi Liberté 6 tuddee ko Glam Style by Mado. mais mèche nit mënu koo yóbbaale bàmmeel parce que nit su faatoo dañ koy firi. oui dañ koy firi mais boo nee ci àddina yonent bi nee na. mais xeesal nag li tax mu dangereux Pape. yonent bi nee na dox leen seen doxinu jamono te jamono nag daam yi mu àndal. léegi Pape dox leen seen doxinu jamono mooy léttu leen xeesal leen. mais mees tamit muuraay kay la santaane nga sa jabar meesu rek. yàlla mees yu gudd yooyu ni ma neexee mais mees yi yegg si fii bu sangoo ba pare tël ko noonu affaire bi noonu muy oustaz loolu. oustaz nag loolu yàlla terewu ko nag. non loolu moom oustaz loolu yàlla terewu ko yow live rek xale jabar ju live ba sangu ba sañ ba génn ba tël ko non. Pape am na lu dàq live. xul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna. loolan la. muur say kanam. muur sa bopp. waaw mais di nga muur pour ci biti. mais boo nekkee ak sa borom kër laa wax ci biir kër gi xam nga foofu mën nga bañ a muuru. bu fekkee yàgg sa borom kër doo nga nekk. bu la neexee mees. man nga def bopp neen mais taxul mees dagan de. mees waxtu wu nekk daa xaram.